mbokk internet yi maa ngi leen nuyu leen naan daal leen ak jàmm ci Laye Roby l'international ab xuloo bu tànk moo amoon tey ci suba diggante maître Juan Branco ak kii di juge bu cour de justice bu CEDEAO ginnaaw bu ñu doon atte li nga xamante ne moom moo di recours bi avocat Ousmane Sonko yi déposé woon foofee ci cour CEDEAO te mu ñel li nga xamante ne moom moo di radiation bi ñu radié Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye tam li nga xamante ne moom moo di dissolution maanaam tas bi ñu tas lii di parti Pastef lépp a ngi tàmbali ci ginnaaw bi nga xamante ne juge bi mu laajte kii di Juan Branco ndax bind na ki nga xamante ne moom moo di bâtonnier bu Dakar jëm ci wàllum mun a bokk ci li nga xamante ne moom moo di juge war a wala avocat yi war a teewee li nga xamante ne moom moo di audience bi kii di Juan Branco daal tontu ci li nga xamante ne leneen lu bokkul loolu kii di juge bi daal di insister ci question bu nga xamante ne moom la ko opposé ci noonu la Juan Branco yi tamit nekk ci li nga xamante ne moom li mu bëggoon a wax ba juge bi dem ba benn ins mu daal di koy naan dem la laajte ndax yow bind nga ki nga xamante ne moom moo di bâtonnier bu Dakar ngir am li nga xamante ne moom moo di autorisation wala li nga xamante ne moom mooy mën a bokk ci li nga xamante ne moom moo di audience bi moom Juan Branco daal di tontu ki nga xamante ne moom moo di juge bi ne ko bu fekk ne am nga bëgg-bëgg ngir génne ma ci mbir mi na nga ko waxee fii ci nu mu gën a gaawee tontu bi nga xamante ne moom la Juan Branco daal di tontu kii di juge bi merloo ko ba moom juge bi daal di koy wax ne yow ku réew nga loolu moo indi coow bi nga xamante ne moom moo amoon diggante moom maître Juan Branco ak kii di juge bi nga xamante ne moom moo doon yore dossier bi ñeel lii di recours contre radiation bi rajo kii di Ousmane Sonko ak itam tas bi ñu tas lii di parti Pastef lii nag doon na benn mbir bu nga xamante ne indiwoon na foofee njakare foofu ci cour de justice bu CEDEAO ni ki tey si suba loolu nag dem nañ nag ba ki nga xamante ne moom moo di agent judiciaire de l'État moom dafa doon di sàkku ci li nga xamante ne moom moo di cour justice bu CEDEAO ñu daal di révoquer ci nga xamante ne moom moo di Juan Branco ci li nga xamante ne moom moo di procédure bi état bi moom dafa doon sàkku rek bu pour kii di Juan Branco bañ a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a teewee boobu audience foofee ci cour de justice bu CEDEAO mu ñel li nga xamante ne moom moo di recours bi ñu doon càmbar mu ñeel lii di radiation bi ñu rajo Ousmane Sonko ci lii di liste électorale waaye itam li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef mu doon nag benn audience bi nga xamante ne xawoon na tàngu trop tey suba diggante ki nga xamante ne moom moo di maître Juan Branco ak kii di juge bi doon ate mbir mi te bokk ci li nga xamante ne moom moo di cour de justice bu CEDEAO ci li nga xamante ne nag jot nañ ko ci information moom juge bi mu ngi fekk baax fële ci réew Côte d'Ivoire maanaam ab ivoirien la moom moo doon tontuwante ak ki nga xamante ne moom moo di Juan Branco mu ñeel li nga xamante ne moom moo di càmbar bi ñu doon càmbar recours bi avocat Ousmane Sonko yi déposé foofee ci cour de justice bu CEDEAO te mu ñeel li nga xamante ne moom moo di radiation bi ñu rajo Ousmane Sonko ci liste électorale waaye itam li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef moom nag li nga xamante ne moom moo di cour de justice bu CEDEAO ginnaaw bu mu càmbaree mbir mi dafa daal di renvoyer li nga xamante ne moom moo di délibération bi le 6 novembre bi ñu débal maanaam le 6 novembre la moom cour de justice bu CEDEAO la wax ban dogal la fas yéene jël ci mbir moom maanaam recours bi nga xamante ne avocat yi Ousmane Sonko ñoo ko déposé foofee ci cour de justice bu CEDEAO ngir rek daal di sàkku ci moom ci cour de justice bu CEDEAO pour mu daal di neenal dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci nguuru Sénégal maanaam lii di tas bi ñu tas parti Pastef waaye itam li nga xamante ne moom la ñu génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi mu doon nag benn mbir bi nga xamante ne dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba xam ana lan la cour de justice bu CEDEAO nar a jël ci dogal niki le 6 novembre bi nga xamante ne ci lay délibéré maanaam ci lay wax lan mooy tukkee ci dogal bi nga xamante ne moom la gis ci mbir mi nga xamante ne ñoom avocat Ousmane Sonko yi ñoo ko déposé foofee ci cour de justice bu CEDEAO te mu ñeel li nga xamante ne moom moo di radiation bi ñu rajo Ousmane Sonko ci liste électorale waaye itam tas bi ñu tas lii di parti Pastef ki nga xamante ne nag moom moo di maître Ciré Clédor Ly tamit bu mu jëlee kaddu moom jëkkoon na baalu li nga xamante ne moom moo di cour de justice bu CEDEAO ci li nga xamante ne moom moo jotoon xew diggante moom président cour bi ak ki nga xamante ne moom moo di maître Juan Branco ci xuloo bi nga xamante ne moom moo doxoon seen diggante waaye tamit moom kii di maître Ciré Clédor Ly jotoon naa xamal li nga xamante ne moom moo di cour de justice bi ne am na li nga xamante ne yoon may na ko pour soo nekkee avocat étranger nga daal di jaare foofu pour mun a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a layool client bi nga xamante ne moom nga war a layool
mu doon nag benn mbir bi nga xamante ne kenn ku si nekk si ñoom wax na li nga xamante ne jàpp nga ne yoon loolu la may par rapport ak li nga xamante ne moom moo amoon diggante kii di maître Juan Branco ak juge bi nga xamante ne moom moo yoroon di dossier wala ki nga xamante ne moom moo doon jiite atte bi ñu doon atte recours bi avocat Ousmane Sonko yi déposé woon foofee ci cour de justice bu CEDEAO tam mu ñeel rek lii di radiation contre Ousmane Sonko ci liste électorale waaye tam lii di dissolution parti Pastef maanaam tas bi ñu tas parti Pastef et comme ni ma la ko waxoon sànq léegi dinañ topp mbir mi ba xam ana loolu yëpp fal na nar mujjee waaye tamit li nga xamante ne moom mu nar a tukkee ci dogal le 6 novembre bi nga xamante ne ci la cour de justice bu CEDEAO daal di délibéré ci jëmale ko ci mbir moomu.